salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop ak suñu ay émission suñu yaakaar ni ñu baaxoo woon di ko defee ñëw di séddoo ak yéen ni ko ay taalibe Insa lépp li nga xamante ne moo nekk ci bible bi ak ay jàngale yonent Yàlla Insa itamit waaye niñ ko tàmbalee woon ab jukki maanaam ci dund yonent Yàlla Musaa la ñu fas yéene wéyal kon ma fàtte rek li nga xamante ne moom la ñuy jotoon a gis n'est-ce pas si suñu jukki yu mujj yi gisoon nañu waa bànni Israël naka la ñu demee woon Misra naka lañ fa nekkee woon ni ki ay jaam si réew moom nga xamante ni fa la yonent Yàlla Yusufa demoon ak naka la leen waa Misra mujjee woon def ay jaam noot leen waaye itamit gisoon nañ li nga xamante ne moom la yonent Yàlla Musaa bi xolam feesee bu mu gisee ay mbokkam niñ leen di def niñ leen di toroxalee def leen ay jaam ba taxoon mu ñëwoon dooroon benn surga yi Firawna ba rayoon ko te mu nekk lu am solo kon dinañu wéyal li nga xamante ne moom la ñu tàmbali woon ñu gis ne bi Musaa rayee surga boobu sa ëllëg sa mu ñëwoon fekk ay waa mbokkam yuy xeexoo mu leen di àtte waaye ñooñu di ko ŋàññi naan kan moo la teg kilifa wala njiit si suñu kanam wala ñoo bëgg rey ni nga reyoon waaye Misra boobu te dimbal leen la si jublu woon te gis nañu ne gannaaw loolu la Musaa xam ni mbir ma siiw na mu daal di daw dem si dëkk bu sore te bi mu àggee si dëkk boobu dëkk bi ñuy wax Majan gisoon nañu itamit la xewoon ba mu gisee xale yu jigéen yi nga xamante ni dañ doon sàmm seen juri baay te ay sàmm yu góor dañ daan ñëw di leen dóor di wëgg seeni jur ba noppi ñoom ñu dooraa mën a wëgg te gis nañu keroog googu na fa Musaa def waaye ngir wéyal loolu rek te nga xamante ni bi Musaa defee loolu ba noppi nag waaja di Yettro daf ko mujj invité ci këram ngir mu ñëw nekk fa añandoo ak ñoom waaye li ci topp moom la ñuy jukki nii kon ma wéy rek li nga xamante ni moom mooy topp mu ni nag léegi Musaa ngay sàmm gàtti Yettro mi nekkoon goroom ndaxte mujj na toog ci kër ga ba jël fa soxna si kenn ci doomu waajooju noonu kon loolu la ñuy gis ni sarxalkatu Majan boobu doon Yettro mu yóbbu jur ga fu sore ca màndiŋ ma daldi agsi sa suufu tundu Yàlla wa ca Oreb malakam Aji Sax ji feeñoo ko foofu melom safara muy tàkk la ko feeñoo jafal fa ab gajj Musaa xoolaat ndeke gajj ga bépp jàpp na di tàkk waaye lakkul Musaa ne mbir mu yéeme mi daal foow ma jàdd xool ko bu baax lu tax gajj gi lakkul ba Aji Sax ji gisee Musaa jàdd di xool ci gajj ga àddu ne ko Musaa ne ko maa ngi Yàlla ne ko bul jege si su mil say dàll ndax fi nga taxaw suuf su sell la mu teg sa ne man maay sa Yàllay baay di Yàllay Ibraayma di Yàllay Isaaxa te di Yàllay Yankooba sala Musaa nëbb kanamam nga ndax ragaloon a xool Yàlla Aji Sax ji tegaat sa ne ko gis naa bu baax fitna ji samay ñooñ nekkee Misra dégg naa itam seen jooy ndax kilifay saskat yi leen di gëtëng ci liggéey te ñeewantal naa leen ngir seen coono dama wàcc xettali ci leen ci waa Misra génne leen réew moomu ba yóbbu leen réew mu baax te yaatu réew mu meew ak lem di tuuru foofu ci diwaanu Kaneen ña ak Étienne ña ak Amoreen ña ak Périsien ña ak Eween ña ak Yebuseen ña yuux yi waa bànni Israël nekkee nii agsi na ba ci man te gis naa it ni leen waa Misra di nootee kon nag kaay ma yónni la fa Firawna demal yiwi ji bànni Israël samay ñooñ ñu génn Misra kon ñu gis li nga xamante ni moom moo xew Musaa Yàlla feeñu ko ci màndiŋ ma ci ab tund mu gis garab koy tàkk waaye lakkul te mu jege si te gis nañ ni Yàlla waxee ak moom ngir yónni ko ci waa Misra waaye ñu wéyal ba tey rek gis li Musaa di wax Musaa ne Yàlla waaw
waaye man tekkiwuma dara bay dem sa Firawna di génne bànni Israël Misra. mu ne ko man dey maay ànd ak yow te génne mbooloo ma Misra di ngeen ma jaamu si tund wi loolooy firndeel ne maa la yónni. Musaa ne su ma demee sa bànni Israël ña leen seen yàllay maam yaa ma yónni sa ñoom bànni Israël de dinañu ma laaj nu mu tudd lu ma leen di wax nag. Yàlla ne Musaa maay ki nekk kon waxal bànni Israël ne leen aji nekk ji moo ma yónni si yéen. Yàlla dellu ne Musaa dangay wax bànni Israël ne leen aji sax ji seen yàllay maam yi di yàllay Ibraayma di yàllay Isaaxa ak yàllay Yankoba moo ma yónni si yéen. aji sax jee di sama tur bu sax dàkk ñu di ma ko fàttalikoo ba faaw. demal woo magi Israël ñu daje nga ne leen aji sax ji seen yàllay maam ya di yàllay Ibraayma Isaaxa ak Yankoba moo ma feeñu ne ma gis naa leen te yëg naa li ñu leen di teg ci Misra. yóbbu leen sa réewum kananeen ña ak eteen ña ak amoreen ña ak periseen ña ak ewen ña ak yebuseen ña réew mu meew ak lem ja tuuroo. magi Israël dinañu la déggal su ko defee nga ànd ak ñoom dem sa buuru Misra. waxaleen ko ne aji sax ji yàllay hébreu yi moo ñu feeñu kon nag ngalla may ñu dem topp màndiŋ mi lu mat doxum ñetti fani ngir rendil sunu yàlla aji sax ji ay sarax. waaye man xam naa ne buuru Misra du leen bàyyi ngeen dem mbete mu taseeg doole ju ko tiiñ. moo tax may xàcc sama loxo ba duma waa Misra ay mbugal yu kéemaane yu may def ci seen biir. su ko defee dina leen bàyyi ngeen dem. may dogal sax waa Misra yéwéne mbooloo mi ba keroog bu ngeen di dem du ngeen dem ak loxoy neen. képp kuy jigéen ci bànni Israël na laaj dëkkandoom laajaale ku dëkk ak dëkkandoom ay jàngari xaalis ak jàngari wurus ak yére yu ngeen di solal seeni doom yu góor ak yu jigéen ba waa Misra ne duñ. kon mbokk yi ñu gisaat lu am solo foofu la xët wi yam ci li nga xamante ni moom lañu gis ci Bible bi li nga xamante ni moo xawoon Misra ni yàlla feeñoo yontu yàlla Musaa yebal ko ngir mu dem Misra wax ak Firawna ngir mu yeewi waa bànni Israël. kon mu nekk lu am solo ñu mën ci jàngat lu bëre waaye jukki bi mu ngi noonu ku ci nekk ak la nga xamante ni moom moo la sa laal moo la ci gën a yitteel. kon ni ñu baaxee di ko defee ci suñu ay émission sunu yaakaar mën ngeen ñu bind ci suñu numéro yi ngeen di gis ci écran bi. mën ngeen ñu envoyer message ci WhatsApp te dinañ leen tontu seen ay laaj dinañ leen indil ay leeral te ku ci nekk ak la la yitteel ku ci nekk ak fa sa xel gën a taxaw ñu mën leen ci indil ay leeral. di leen jaajëfal di leen jox dig daje lu yàggul dara ci jukki lu ci topp mooy yàlla woona Musaa fas koo yéene yabal ca Misra ci waa bànni Israël fas koo yéene yabal ci Firawna te bu ñu fàtte ni Musaa génn na dëkk boobu lu mat 4 fukki at nekku fa. kon naka la Musaa nar a delluwee lan mooy li ci topp ñu ci benn émission ngir xam ko. na leen yàlla sàmm te barkeel leen di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci dundu yonent yàlla Musaa jërë ngeen jëf.